dama dénkee sama bopp di leen dénk ñu gën a góorgóorlu ci sàkk lu dagan ndax lekk lu dagan loo xamante ni lu leew doon la da lay jëmaloo ci ndax lekk lu dagan bu reesee ci biir bi da lay xëcc ci jaamu yàlla te kuy lekk lu daganul sa jaamu yàlla du mën a nekk wala du yooyu wala yàlla du ko soxla ndax yàlla li mu soxla mooy kiy lekk lu dagan loo xamante ni day nekk xalaal loo xam lu dagan la ndax yonent bi nee na maa akala ahadu taaman qatun xayran min an yakula min amaliyatihi nit ki li ngay dundee na nekk jëf yoo xamante ni yaa ngi ko jëf ci sa loxo bi nga liggéey ko ñàkk ko lépp loo xamante ni yaa ngi koy dund di ko dundee sa njaboot na nekk loo xam ni da nga koy liggéey ci sa loxo mu ñàkk ko nga dundee ko sa njaboot moo tax mu ni moom Seydina Dawda alayhi salaam moom da daan dundee ñàkk bi nga xam ne dañ koy ñàkk ci loxoom kaana yakulu min amaliyatihi da ko daan dundee bari na yoo xamante ni mi ngi am ci ndaw ñi wala mi ngi am ci kër yi wala mi ngi am ci njaboot bi ñàkk a jaamu yàlla bi ñàkk a jëfi ndigal ñàkk ak cër yi mooy di dundee la sa njaboot di dundee loo xamante ni léwul wala dafa xaraam loo xaraam nag mënoo ko dundee la sa njaboot la nga bëgg sa njaboot mu mel ni mu dale ndax yàlla dafa bëgg lu sell te du nangu lu lenn lu dox ci moom lu sell moo tax inna al amala masruun huwa wasilatu asasiya lil akli al halal wa aklu halal sartu li qubuli taa ndax lekk lu leew dafa bokk ci sart yi nga xamante ni day tax nit ki mën a topp suñu borom mu di kon inna allati yakulu al harama tasaqu alayhi taatu wala tasal alayhi an aradaka booy lekk loo xam dafa xaraam soo bëggee jaamu yàlla sax da lay gëm ndax yaramee diis njaboot yi koy dundee soo leen bëggee tegle tew yoon du mën a nekk tew yoon ndax lii leen di màggal li suuxat seen suuf dafa léew moo tax Seex Xaadim ni radiyallahu anhu wa ardaahu wa talabul xalaali fardu yantami li kulli muslim li xëri waxam yi mu ni ijtanibul akla xaraama yaa mula fa lam yasal an hudaadu kabira ani moo tëddee ku lekk lu xaraam dañu mooy tëddee ndax lekk lu xaraam mënoo koo lekk mu ngay jub wala njaboot bu dund njaboot ba nekk njaboot bu jub mënut a lekk kon dañuy lekk loo xamante ni lépp loolu lekk nañ lekk loo xam ne ñoo ko ñaxal suñu bopp mu ne altasimu alxalaala kullu saa la wax bi aklihi yadul huda wa daa nañu ñàkku nañu téye di def loo xam ne bis bu ne wala saa bu ne heure bu ne lu muy dundee wala lu ñuy lekk wala lu ñuy jëfandikoo ci njaboot gi ne nekk lu lew loo xam ne du nekk lu xaraam waaw kon ñu gën a góorgóorlu ci di lekk lu dagal ndax mu ne laa tudxil xaraama fii batni wala maa fiihi subhatun bal xilla wila fa kullu xalaalin in aradta an tutia allaha wa rasulahu yaa zal mutia mënoo lekk lu xaraam di def suñu borom mu tane moo tax bari waa na muy sonn ci julli lool ba sonn bu jógee di nekk ci caaxaan julli ba pare mu ngi mel ni ndab lu bënn rek mu ngi mel ni ndab loo xam ne ci bënn di rox ci def soo dee ba mu fees soo paree doo fekk dara waaye ndab loo xamante ni dafa set wicc saa boo ca defee la nga def boo yëgee fekk ndab lu mën a doon rek bu setee lan ca def boo ñëwee fekk ko ndab dal sikkul bënul defu dara saa boo ñëwee lan ca def dama cee fekk kon nañu fexe lépp loo xam ne koy sàkk mu nekk lu dagal ndax lu mën a doon ko ci bàyyi rek kenn mus na dem kenn faatu yóbbaale oto bu rafet étage bu rafet soxla su rafet kenn du ko yóbbaale li ngay yóbbaale ci bàmmeel mooy li nga xamante ni yaa ko liggéey moo xam nag lu dagal moo xam ne safaan ba la nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax ci jamono ji ñu ne
xawlihi subhanahu wa taala jamono ju mën a doon jamono liggéey la na ni liggéey tax sëñ ci am xam mu ko daa dana la wax naa bépp liggéey bu la dagul sa jaamu yàlla dagal waaye liggéey bu la xam ne day tàggal sa jaamu yàlla boobu liggéey dafa xaraam ci yow bépp liggéey dag boo xam ne bu la tàggalee sa jaamu yàlla liggéey boobu dafa dagal waaye bépp liggéey bu jullit bi liggéey mu koy tàggalee ak jaamu yàlla boobu liggéey day nekk day xaraam jamono doonte liggéey ba dagal na waaye day xaraam jamono day xaraam jamono waaw kon ñuy góorgóorlu di lekk lu dagal ndax dina ñuy xiir ci ñi mën a jaamu yàlla ñi mën a def lu baax da ko wax nag waaw moo tax mu ne maa kasaba rajulu kasban atyaba min amali yadihi wa ma anfa'a rajulu ala nafsihi wa ahlihi wa waladihi wa qaadimihi fa huwa sadaqatun lépp looy sàkk na nekk loo xamante ni lu dagal lay doon di ko sàkk ci sa loxo bii di ko liggéey na nekk lu dagal nga koy dépassé nag yow mi koy dépassé nga koy dépassé sa bopp di ko financé si say mbokk ba ci say doom ba ci mbir xaalis bi nga xam daal ci kër gi li nga koy fay daa war a nekk lu dagal wax xaalis bi xaalis bi nga yor moo xam surga la moo xam sàmm moo xam bi daal li kër gi li nga koy fay weer bu dee daa war a nekk lu dagal loo xam ne yaa ko sàkk yaa ko ñàkk ba mu dagal nga fay ko ñu gën a góorgóorlu ci loolu bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax ndax Seex Xaadim dafa wax ni ci Masaalikul Jinaan bu siraat ñëw wa qiila in qadara yawmul baari mooy yawmul qiyaama wa duriba siraatu fawqa an-naari ñu teg siraat ci kaw sawar kooku moom kenn ku ne dafa la koy jaaree yaa koy liggéey sa bopp benn sëriñ moo xam sëriñu murit la moo xam bu téye xaalis bu la ni mën naa la garanté yawmul qiyaama ci ngay def lu la neex bu siraat ñëwee nga jël ko ba ngaa dugg àjjana amul fenn kenn mënu ko garanté ndax àjjana yàllaa ko moom sawara yàllaa ko moom kenn moom ñu baax ñi fi nekk ñëpp doonoo tracé bu baax ni képp koo xamante ni doy naa la nga yaakaar man jaar ci yoon bi ñu def ku fir nag saw yoon Seex Xaadim laa yaakaar te la Seex Xaadim santaane defoo maam Alaaji Maalik laa yaakaar te la maam Alaaji Maalik yaakaar lan doon joxe dofeewoo ko ni daa waru kenn ci ay nax nga nekk bu boobaa wa duriba siraatu fawqa an-naari wa kaabala waral jawaawal xumma naadaa mu leen ay ahlul xidma bu boobaa ñi woo ñi doon liggéey nag di dund seen ay ahlul xidma ñi doon liggéey tey dund seen ñàkk loolu de waaw doy yow seen ñàkk di ko dundee muy julli ñi lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaaruna lil jinaani muslihin ñu liggéey leen ñu dugg àjjana ci bu gaaw kon bi an yuqaala lahum indul janna dugg leen àjjana bi xayri mihnatin wa xayri fitna dugg àjjana boo xamante ni kenn du la fitna du am benn jafe ku ko bëgg da ngay nangoo jaamu yàlla nangoo lekk lu rek a sax baax tey suba nga bon mu tali da ngay saxoo baax rek loolu yàlla déggul ko nag yàlla xol lay fay inna allaha laa yansuru ilaa ajsaamikum wala suwarikum walakin yansuru fi qulubikum wa a'maalikum yàlla li muy xool ci nit ki yàlla xoolul sunu taar xoolul rafetaay bi xoolul njoolaay bi bassin bi yu rafet bi ko imam solo yàlla xoolul yàlla li muy xool ci nit ki mooy xol bi lay xool ak jëf ndax moo ni yow la xeebay laa yanfa'u al-maalu wala banuuna illa man ataa Allaha bi qalbin saliim doon yu bëri alal yu bëri bu la jëriñ jamono ci yàlla la la koy jëriñ mooy xol bu seet te bala ngaa mën a jëf-jëf ji lekk lu lekk jaamu yàlla wax lu baax sa xol daa set bi kon mbokk yi yal na yàlla defal dégg ak topp allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana
ربي بما يصرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.